bismillahi ma way fi Mustafa mi fi gën tegam ko war nanu ñun ndax moo di muxtaaru ngir Mustafa ku ko gëm jannaatu lay xala dem te Mustafa ku ko bañ jaxiimi lay jaaru diineem jëmoo gëna wer téereem ba moo gëna mat sunnaam sayit ku ko roy ëllëg du dem naaru yawmal qiyaam ña fa gëm yonen dañuy béga bég seen xar kanam ya di leer ñuy sant muxtaaru yéefar ya ñoom ni selaw ngir xam ni tey duñu dem fudul jahannama ndax foofa di seen daaru naafeq yit du fa bég lu dul mbugal du ko mus jaxiimi lay xala dem ca ban balay nuuru saawaaji kon na nga gëm yonentu kon danga raw koo gis mu naan gëmu ko xolam badaa muuru yàlla ko yar ci ndawam xar xol ba fóot ko mu set mu màgg dib nabiyu bu feesilan waaru lil kulli min jumlatil axyaari martabatan lakinnama ahmadal muxtaaru mootaaru salaa wasallama yal na buur di julli ci moom te def ma ab géwalam may tagg muy buuru salaa wasallama yal na buur di julli ci moom te def ma ab géwalam may tagg muy buuru